yàlla tàggat na lépp itam lépp nangul ko te ànd ak moom. ànd ak moom. ba nga xam ne wa inna min shay'in illa yusabbihuuna bi hamdi rabbihim wa aktharuhum laa amul dara lu nekk ci diggante asamaan ak suuf te nekkul ni loolu mi ngi jaamu yàlla tey sabbal yàlla te nangul yàlla. waaye li ëpp ci jaam yi xam ni loolu gisuñu loolu dégguñu loolu te akkuñu foofu te gëmuñu ko itam nag. ku àggul foofu gëmoo loolu xamuloo ko gisuloo ko doo jaamu yàlla te mënoo jaamu yàlla. yàlla sant la dara itam lu dul nga dem xam ko ba pare door a ñëw déglu ko te xam ko nag te gis ko nag. soo ko dégloo ci nga koy mën a topp soo ko toppee ci ngay mën a am ngërmandeem nag. kon nag bala ngaa julli yàlla nangu wala ngay woor yàlla nangu wala ngay natt asaka yàlla nangu wala ngay aji màkk yàlla nangu da ngay dem xam ko ba noppi. kon loolu de yàlla ta'rifuuni la ca wax qabla an ta'buduuni fa in lam ta'rifuuni fa kayfa an ta'buduuni. ta'rifuuni la ngeen ma xam man yàlla door may jaamu su ngeen ma xamul nu ngeen may jaamoo. waaye yéen a maanaam ndax Seydina Umar mi bi mu daa ko door ak soo bëree ak le fekk nga jàngoo métier boo engagé liggéeyu jàmbur da nga koy yàq waaye doo ko defar. soo ko defarul la ca borom bëggoon du ko am au lieu kon mu di la fay waaye boobaa yaa koy fay na. yàlla kenn mënoo ko jaamu kenn mënu koo defal dara fekk na xamuloo ko ba noppi nag. yàlla bala nga koy xam nag da ngay ànd ak wasila wu xam yàlla mu xamal la yàlla kenn du ko xam te ànd ak wet. ittaqullah wattaqul wasilata wa jaahidu fi sabilihi la ci yàlla. na nga topp sa wasila mu tegtal la yàlla nga jaamu yàlla ci yoonu yàlla. kon dafa mel ni kon ay tuut tànk seen waaye li ngeen di wax nii mooy mujj am. ndax jaam ñi dañuy jàng alxuraan xam nañu yàlla ñu natt am xam nañu yàlla waaye jàng alxuraan ak aj màkk ak natt afrique lépp santaane yàlla waaye du yàlla. boo jàngee alxuraan boo ubbee bopp kaamil bi rek yàlla suñu borom tegtal la boppam. da ngay dégg yàlla ni nañ tàmbalee baqara ba naasi waa baqara ba naasi diggante nit ak nag lan moo fi nekk. yàlla tàmbalee ci baqara yem ci naasi tàmbalee ci nag yem ci nit kon diggante nag ak nit lu fi nekk. yàlla li may wax lépp diggante nag ak nit ci la nekk. kon nañ xalu te wuti xam yàlla waaye xam yàlla kat mooy jiitu jaamu yàlla. yàlla itam bala nga koy xam da ngay ànd ak wasila wasila wu mat wasila nag. boo demee ca maam Xaadimal Mustafa mi ngi wax ni fa nga àddima say xabur fa say xoo saytaane ay su xasadaa ku amul sang bu jub bu lay jubaleeg yàlla saytaane ngay sang boobu nag xoolam du doon gis kenn ku dul jëmmi yàlla làmmiñ tam turu yàlla yi rek la ciy nangoo di tudd te moom lay tuddloo ay taalibeem nag kaddu yàlla rek lay dégg ci noppam dina jëmmi yàlla ji lay xalaat wala magug yàlla ji lay xalaat ci xelam mi fu mu toll yàlla dayoon itam nag lay gëm ci xolam bi xoli taalibeem itam yàlla dong la ciy def yàlla la soo xasee nekk ci xol lépp dañ ci xol xanaa moom rek mu def te bu boobaa ragal kenn daf cay dañ rëy daf cay dañ kinaan daf cay dañ ragal kenn daf cay jiñ kenn lenn daf cay dañ lu dul yàlla lay wiiru te bu boobaa
gisee loolu ba xam ko te yëg ko te àgg ca dana xam ni lor ak njëriñ ci yàlla amul kenn ku ci taaloo amee lor ci sa loxo ku la neex nga teg ko fa nekkul amul kenn ko ci fokk mu yor lor wala mu yor njëriñ mën la faa jox lu dul ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ca loolu de waxi Sëriñ Tuubaa doy na ci ak adru wa nafu min ar-rahman adru wa nafu lor ak njëriñ min al-jabbar laysa min al-labari wal fujari adru wa nafu min al-wahabi laysa min al-labadi loolu lii la Sëriñ Tuubaa kon nag ku ragal yàlla dootoo ragal yàlla ku ko gis itam dootoo gis kenn ku ko xam dootoo xam kenn dootoo bëgg a xam kenn dootoo bëgg kenn xam dootoo ragal kenn dootoo yaakaar kenn dootoo jaamu kenn te dootoo wéetal kenn dootoo dëgmal kenn ku dugul yàlla loolu nag la yàlla wax ci alquran yaa ayyuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbik yow bakkan bu dal bi dafa dellu ci sa borom boo ca delloo radiyatan mu gërëm la mardiyatan tadxuli fi ibadi nga dellu bokk ci jaamu yàlla wa duxuli jannati kon àjjana ci àdduna lañ koy tuddee àjjana mooy sa ay jeex na ci naan jeex na ci yow bañante jeex na ci yow rëy jeex na ci yow nooroonte jeex na ci yow doo def kenn yow te la waaye def nga jéggal ko ngir jëm yàlla lii la yàlla sant jaamu jaamu amagul loolu boo dee jaamu yàlla yàlla gërëmul sa jaamu te soxlawu ko dama nga wuti ko loolu la yàlla santaane jaamu am loolu taxawal ci jaamu yàlla te wéetal ko lii la yàlla sant ci xamagul na dem xam ne ci xam na jëf nag léegi jeex na ci xamagul na wuti ku ko xamal ko xam ba noppi nag na jaamu yàlla ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من الرسل وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير يلا دور التنزيل لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت وعليها ما كسبت دور ñaan ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما عملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تعذبنا ما لا طاقة لنا به قل واعطنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين kon yàlla waxee na boppam xamle na boppam te wane na boppam te yëgle na boppam lii nag ku ko yëg jaamu ko ku ko yëgagul demal nga wuti ko yëg ko xam yàlla xam fam teg yeneen ba war na ku leen xamul yàlla buñ xam kooka yàlla Maam Moussa Kade loolu la wax waaye man Ndiame nag dafa wax ni ku leen xamul noonu yàlla nañ ko xam ba xamal ko yàlla ba xam yàlla moo indi jàng ci àdduna te moo ko fi ba bu ko amul perte bu ko amee tonaw kon tey suñu yaram sax dafa xaw a yibba tuuti moo tax waaye tey damay waru kar rek yàlla mi nuy liggéey saa su leen wooyee ba ngeen ñoom wax leen yàlla moom ndax soldaaru yàlla la ci waaram bi kon saa bu leen ñëwee rek wax leen kenn yàlla bi ñu ne di leen ñu teg suñu suñu taxaw wax leen yàlla ndax jëmm ji du ci dara waaye yàlla rek kay dara te yàlla moom solo woo jëmm ji day fokk jëmm ji mu di ko liggéeyal kon alhamdulilah yal na yàlla gërëm saa iran ba baax nan yàlla yàlla yokk mbooloo mu ci fii yàlla yàlla dëgëral seen taxawaay yàlla yàlla yokk yàlla taal seen leer ci ba muy dem ci ñeel adduna bi leeral adduna bi lii moo mën a defar ndaw ñi moo mën a defar adduna bi ndaw ñi boo leen tegtalee julli te xamaloo leen yàlla buñ demee dañuy tasaare jàkka ji wala ngeen di xamal nit jaamu yàlla da nga koy xamal yàlla ba pare mu door a dem kon allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Allah dagi maam Cheikh Moussa Barke maam Khadim dawa ina maam ro isa arada tayyib an yaqulu lahu kun fayakun